الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ginnaaw ba ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur yàlla na leen yàlla gërëm di ñaan suñu xalifa bi Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta yàlla na ko yàlla kartanal te may ko gudd fan ak wér ak mboolem bu mu àndal si liggéey maamam bi lépp lu mu naan si yoonu maamam bi yàlla na ko si yàlla jàppale di jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kàddu gi nag du gudd kàddu soxna Amsatou Kounta la dem si Abdoulaye Sylla ak groupe bu mu àndal si di gërëm ak sant ak di ko ñaanal ak taxawaayam mi parce que doomu aadama moom amul leneen lu dul cosaanam ubbee dëkkam te Abdoulaye Sylla dafa nekk koo xam ne mooy sànq lu ma ko waxoon xàmme bi yàgg na yàggul waaye diggante bi gàtt na gàttul waaye ba mu ñëwee ba léegi Njaasaan ñun njëriñ lañ si gis avancement lañ si gis yokkute lañ si gis parce que koo xamante ne ñëw na si diir bu gàtt ñëw si dëkk bi wax am na yoon yi mu bëgg pour ñu doxal ko si dëkk bi muy si wàllu politique bi mu jaar bunt bi nag si soxna Amsatou Kounta mu woo ak ñu mu àndal ak mbootaayu dëkk bi ak jigéen ñi association yi pour ñu jàppale ko ba ñu ñëwee nag dëgg-dëgg mu gis si ñoom kóolute ak wóolute ak doylu mu xam ne ñii préparé nañ pour jàppale ko ñun nag amuñu lenn lu dul Njaasaan ku ñu fonkal Njaasaan ñu fonk la ku ñu bëggal Njaasaan ñu bëggal la te lu koy wane rek mooy ñun buntu Njaasaan benn buntu la mooy buntu kër sëriñ ba lépp loo mënta am rek kër sëriñ ba lay jaar soxna Amsatou ba ko gan yi ñëw seet si kër ga ba mu ñëwee balaa moo wàcc sa si kër ga kër sëriñ ba la leen yóbbu ñu nuyoo ziyaar tatakal tàggu xam ne ñoom ay gan lañ dañoo ñëw jaar si seen doom bi waaye mu jaar si seen kilifa gi ñu egg si sëriñ bi bañ fa yeggee nag sëriñ bi defal leen ñaan jox leen digal ñu continuer si liggéey bi boobu ba léegi alhamdulilah lu waral kàddu gi nag parce que nit su la defalee teranga da nga koy gërëm sant ko Abdoulaye Sylla ñun waa Njaasaan dañ koy gërëm di ko sant parce que ku sagal suñu sëriñ sagal Cheikh bu Maajo daa mel da ngaa sagal askanu Kounta te sagal nañu parce que teranga bu mu ñëwee keroog ba démb si sëriñ bi bëri na macha allah dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla kartanal yàlla na ko yàlla dëgëral lépp lu mun naal si réew bi bëgg ko yàlla na ko si yàlla defal te jàppale ko sëriñ bi nag allahuma am la yore ak ñaanam pour lépp loo xamante ne parce que loolu mooy seen rôle si dëkk bi ñun njaboot gi nag ñun dañuy am beneen taxawaay si ginnaaw soxna Amsatou mooy jàppale ko si lu mu bëgg yàlla jàppale ñu si incha allah ba bu si gis loo xamante ne lu ëpp njootam la ak lu gën a kawe. shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di sant yàlla li waral lii nag du dara lu dul sant yàlla ndax ku dul sant nit doo sant yàlla te lépp loo gis bu ko nit ki ne moo ko yeyoo am na ku ko gën a yeyoo ku ko gën a jege ca ka ko def waaye lépp rek day daal di aju si nit ki fi mu toll ci digganteem ak boroomam Njaasaan nag doon dëkk boo xam ni suuf soo xam ni bu ñuy wax fu nit toll ci digganteeg sa borom da ngay dem nga Njaasaan nga xool leen mooy melokaanu sunu borom bi subhaanahu wa taala la ñu yor ci xeebu ñu yéemuñu mbir lu mu tuuti tuuti bu yéene ca sellee ci jëfin ba danañ la ko téyel ba nga foo ni joxe def nga fi lu rëy waaye mbir su bëree ba nga jàpp ni yéem nga ko boo ñëwee di nga xam ne ay sëtu Seydina Muhammad lañ dañoo am lu ñu gëm am lu ñu doon waaye nag xam nañ itam bu baax a baax ba ràññee jëf ji nag ñuy tax ñuy wax ci turu Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kountiyu al xalifatul am li tariqati al qadiriya wa abu ruux li zurriyati al kunti ataala allahu baqa muy nit ku baax a baax loolu sax wax ko yàq la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ naan wa innaka la ala xuliqin azim bu doonee sëtu yonent bi mag ci sëtu yonent yi ci réew mi doon ki mag ci ahlul kunti yu ci réew mi kon kooku mooy mbaax ci boppam moo tax muy sant bu baax a baax Abdoulaye Sylla wala boog président Abdoulaye Sylla ci jëfam ji nga xamante si ni jëf na ko muy jëf ji te lu ni fàng kenn du ko jeex di ko ci sant di ko ci ñaanal ndax defalu ko moom Cheikh Bou Sidi Mokhtar defalu ko ahlul kunti waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko defal kon Abdoulaye Sylla bu jëlee benn parti bu am solo ndax lii ku ko gis
xam ni du lim bu tuuti mu yëkkati ko teg ko ci loxo sëriñ bi ngir bokk ak moom bis bi ngir santale ko yàlla itam ci bisub maamam bi di bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te li Cheikh Omar wax Ndiassane soxla du fi tëwee te itam yàlla du fi delloo ay loxo te yaakaar du fi tase kon si turu sëriñ bi ak turu mboolem ahlul kunti yu ndax defalu ko ahlul kunti yëpp la ko defal ndax li Cheikh Omar wax Ndiassane benn bopp la benn jëmukaay la benn buntu kër la waaye nag waa atul bu yuta min abwaabiha booy dugg ci kër nag da nga am foo jaar mu jaarale ko ci loxo doomam ji rakkam ji di soxna Amsatu mi nga xamante si ni moo ko fi nekkal ci C50 fas yéene koo jàppale lépp jaar ci moom doog a dugg ci kër gi ndax keroog li Cheikh Omar wax keroog bi mu fiy ñëw Amsatu man mii la njëkk a woo ex wax ma li mu bëgg ma ne ko yow de sañ ngaa recevoir ku la neex ndax doomi sëriñ bi nga mu daan ne ma waaye man sëriñ bi dama am kilifa gi nga xam ne moo fi nekk di sunu wajur nag fas yéene maa def dara te jaaruma ci moom su ma ñëwee su fekkee de si ni nee na ma recevoir leen ñu yegg si fekkee nee na bu ma leen recevoir du ma leen recevoir parce que sëriñ bii lay déglu ndigalam mu ñëw ñu tase fii ci kër sëriñ bi waxtaan bi gan yi ñëwee itam ni mu ko waxee ñëw fii si résidence bi moom mu teral leen ànd ak ñoom ci papaam muy sëriñ bi mu ñaanal leen. na ñoo xam li ñuy wax ci wàllu politique dara du ci dëgg ngeen baal ma ci kàddu gi ndax fi ñu lay waxee foofu la ñuy wàññee ko dem defe leneen mais gis naa ne keroog ñoom bi ñëwee wax ak soxna Amsatu ba tey dañuy gën a dëggal la ñu waxoon kon kooku bu ne bëgg naa jàppale réew mi bu ne bëgg naa taxawu réew mi kon mënees na koo yaakaar mënees na koo gëm di sant Assane Sylla mi nga xam ne si ni moom la doxalee digganteem ak Amsatu ndax Assane Sylla moo fi ñëwoon Amsatu mi présenté ma ko keroog itam bi nga xam ne si nii ñëwaat na fi Amsatu mi dalalu ko këram daf ko indi ba sama kër ñu bokk toogandoo waxtaan waaye li wér te wér daal mooy sëriñ bi mi ngi sant président Abdoulaye Sylla bu baax a baax a baax a baax ndax tey bu joxul woon sëriñ bi dara yëkkati mboolem li mu indi fii ci xéewal teg ko ci loxo Amsatu faqad waqa ajara ndax sëriñ bi li tax muy sonn njabootam rek kii tax njabootam di sonn kay boo taxawoo njabootam noppal nga ko waaye kon noppal na ko ñaari yoon ndax taxawu na sëriñ bi moom Abdoulaye Sylla waññee ko di taxawu njabootam kon daal yàlla na ko yàlla fay ci barke Seydina Muhammad mi nga xam ne amuñu lu dul moom ci barke leeru gàmm gi nga xam ne si nii lu mu nit da nga leer ci barke Seydina Muhammad mi nga xam ne luy nit yëkkati te yëkkati ko ci barkeem yàlla téel la ko li mu bëgg ci réew mi moo ko xam te yàllaa ko gën a xam te yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko sunu borom bi defar bi barakati Cheikh bu Mouhamed Kunta kaddu yi daal kaddu cant la woon di ndax lii yëpp du lum sàkku moom Abdoulaye Sylla du lum sàkku ndax bërki démb bi ma jotee Xasan dafa ni ma jot naa soxna Amsatu waaye daal sëñ bi jarul ñu ci wane lenn ndax Abdoulaye Sylla li muy def yàllaa tax mu di ko def waaye nag ci ñun ci sunna dañ ñu ni bu nit dee def te yàlla tax da nga koy wane ba ñi nga xamante si ni amuñu yéene def te yàlla tax ñu roy loolu ngir mën a dimbali seen bopp ci diine l'islam loolu daal moo doon kàddu yi sëñ bi daal mi ngi sant bu baax di ñaan moom Cheikh bu Sidi Mokhtar xalifatul am li tarixatil xaadiriya yàlla na ko fi yàlla yàggal Abdoulaye Sylla directeur Necotra président C5 li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko suñu borom bi defal bi barakati Cheikh na Cheikh bu Mouhamed Kunta wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ala habibi khairul anam salatu rabbi ma salami ma salami habibi khairul anam ay salatu rabbi ma salami ala habibi خير الأنام صلاة ربي ما سلامي يا حبيبي خير الأنام يا رسول الله عبادي صفوف داني الهتوف بردود يا رسول الله
الهاشمي زحك الذي يوم القيامة مسلمي خير الأنام خير الانبياء ذكر فيه الحوز المني ذاك الشفيع يوم القيامة مسلمي كيف واستمسكم من أنوار الأمان في الكائنات كالشمس في السماء طلعت وخلمت نبي كالخالق